الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله mbokk yi ñi ngi sant yàlla ci lu njëkk ak ci lu mujj di sant yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu di julli ci yonantum bu tedd boob muy sayyidil wujud di sang ak am gi muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant xalifaam mawlana cheikh ahmed tidiane sharif radiyallahu taala anhu waaye di sant seen xalifa seen wàccuwaay ñoom ñaar muy mawlana cheikh al islam alxaaj ibrahima ñas baay ñas marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun la yabqiyaani di sant yàlla beneen yoon bim ñu boolee ci daaxiratul fadli muy ahlu barxaam Ibu Juuf ne daaxiratul fadli kuñ fa nome war ngaa sant yàlla ndax ñun lañ tijjil kënzil adam baay mooy kënzil adam Mawlana Cheikh Ibrahima Juuf wax na ko waaye baay waxal na boppam ne ana xabibullahi wa kënzul xulaa man baay maay soppeeb yàlla bi waaye ndàmb lu kawe lool man la man baay ñi ngi sant yàlla nag biñ xoolee suñ bopp gis suñ bopp ci biiru faydu muy bokk ci ahlu barxaam kon képp ku bokk ci ahlu barxaam rek ñu ngi lay ndokkeel di la wàcc sa wàccuwaay di ziyaara ak di màggal ak di ndokkeel mbindam Mawlana Cheikh Ibrahim muy Cheikh Abdul Malik Ñas nga xam ne dereetu Mawlana Cheikh Ibrahim la doomi Baay Ñas la ci deret ak ci ruxu mbindam Baay képp ku ko gis texe te Baay waxoon na ne fa inna xutuuti lil anaami shahaadatun man Baay sama mbind mi ku ko gis texe mbind moom nag si Abdul Malik benn la ci te bu fekkee bëgg nañ mbindam Baay mi fonk mbindam Baay mi war nañ war a xormaal mbindam Baay mi te Baay boo demee ci diwaan moo waxal boppam man Baay simaari bi am daaxi wa inni xarisun man Baay sama meññat mooy tagg yonant bi Cheikh Abdul Malik ci meññat moom la bokk ndax mbindam Baay la wa inni xarisun man Baay baykat la baykat nag lépp loo xamante ni lu ñaaw la wala lu yàq la day fexe dindi ko ci toolam mu dañ Cheikh Abdul Malik dafa taxawee buntab bay waaye boo continuer bayit bi Baay dafa wax ne wa baana saqa man qaala rabbi ya saalisu bir na nag képp kuy wax ne yàlla ñett la léegi nag ay mbir xew na am ñu taxaw ne diw la mooy xalifa yàlla ñeneen ñi ne du diw mais diw la ñeneen ñi ne du diw mais diw la Baay moo waxal boppam wa baana saqa man qaala rabbi saalisu bir na képp koo xamante ni taxaw nga di wax ne yàlla ñett beneen yoon day nuru lu waa asxaabul kahfi li feeñoon ci ñoom mooy ne ndaw yu baax yooyu jublu woon seen boroom ngir bañ ko bokkaale jamono wantoon ak buur bu kaccoor muy Diqyaanus ñu génn dëkk ba dem ca fañ jam muy ca xuntuma ba dugg fa yàlla nelaw looy leen fa 300 ak juróom-ñeent tax ne at mi benn yoon lañ leen ci ëlbati bisu tamxarit lay doon ci waxtu tàkkusaan ak tàkkusaan nim fooree ak nim yem ndaw yooya ñii dañ na ñett lañ ak seen xaj ba wa yaquluuna salaasatun raabi'uhum kalbuhum ñii ne ñoom juróom lañ ak
ak seen xaj ba wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajimam bil ghaybi ñii ne déedéet ñoom juróom-ñaar lañ ak seen xaj ba wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum ñii ne juróom-ñaar la ak seen xaj ba waaye nag ak lu mën a am li ma gën a yitteel ci lii mooy qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa yaxlamum ila xalil diw mooy xalifa yàlla du diw la ak lu mën a am moom yàlla moom xam na kiy représentant am ci kaw suuf loolu nag mbiru baatin la duñ ko forcer kenn